suñu troisième produit muy soin du côlon muy lan nit dafa am lu ñu tuddee côlon fa la njeexantalu ñam yëpp di jaar mooy raakol mooy mbàq mi moo nekk nii njeexantalu ñam yëpp fii la ñuy jugee yéeg jaar ba génn mais nag loolu nga xam ne ay déchets ñoo fay jaar ay neefere ñoo fay jaar loolu noonu parfois dafa laaj ñu raxas ko parce que tey côlon bu ñàkk set côlon bu ñàkk propre côlon boobu noonu mooy indi nit ki di amee yenn genre problème yi nit dina am mauvaise haleine ci biir bi la jógee nit dina am problème constipation chronique te constipation moo gën a dangereux ci lu mën a dal doomu aadama benn sooy constipé sa sourire moom day dem yoonam te nit ki ne suy ree day gën a wér mais soo constipé doo tala ree parce que foo toll yaa ngi ku constipé chaque jour day nekk en mauvaise humeur beneen bi stop constipation chronique boobu noonu à la long terme mën na la indil hémorroïde à long terme mën na la indil cancer du côlon moo tax constipation lu bon la donc il faut boire beaucoup d'eau boole ceeg suñu SCC 15 bi soo ko jëlee dina la raxasal sa côlon ba mu set wicc nan lañ koy jëlee da ngay jël benn sachet nga benn kaasu ndox yëngal ko ba mu seey nga naan ko mën nga jël nag benn sachet avant ngay tëdd gis nga bis boo yeewoo sa biir bi dana génne loo xamante ne yow la fa nekkoon yëpp des fa toog coincé foofu noonu bañ a génn lépp lay dégage mu nekk produit bu mucc ay produit bu baax boo xamante ne tey soo bëggee perte poids sax mën nga ko jël dalay perte le poids